internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Seneinfo. te nag li xew ci dëkk bi dafa mel ni xale yi amatuñuy ndey amatuñuy baay ay jàmbur ñoo leen di génne ci mbedd mi ñuy def lu kenn xamul lu mu doon kenn xamul li ñuy def lu mu doon seeni ndey ak seeni baay di dund te loolu yëpp responsabilité boo xam ne bu ëllëgee yàlla du ko laaj kenn seeni woy jur la koy laaj moo tax mu ne doom na topp woy juram ginnaaw bi mu nangoo ne yàlla mooy yàlla nangu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko yónni bu demee ba nga xamee ne kër gi sax moo ko yor mooy indi dépense mooy joxe lu nekk nee na buy wax ak ay woy juram na wax ndànk bu mu wane benn yoon na maa yor kër gi oof bu ko doom wax benn yoon baay bu ko doom wax benn yoon yaay doom bu mu gëdd benn yoon papaam doom bu mu gëdd benn yoon yaayam moo tax ñi ku xàmmee ba am nit koo xam ne kii woy juróom dafa génn àddina su ma nee jullee néew da nga naan ko jiiteel sa yaay wala jiiteel sa pap lu tax parce que bu ko jiitee yàlla da koy yóbbu aljana direct parce que yàllaa ko wax yàlla moo ne waqul lahuma waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira yàlla yërëmal sama baay ak sama yaay nañ ma daan yërëme bi ma nekkee ndaw kon doom bu taxawee ci kanamu papam di ko ñaanal yàlla lu mu ñaan yàlla jox bu taxawee ci kanamu yaayam di ko jullee lu mu ñaan yàlla defal ko koo xamee ne kii loo ñaan yàlla def ko war nga xam say waajur ñooy ñan boo leen lan jëndee keneen ku dul kenn te kat gis ngeen yi xew nii ku ci dee safara nga jëma du jihaad ku dee ci yu ñàkk fayda yi safara nga jëm du jihaad du xeexul islam du dara xeexu bakken la te wan nafsu ka tifli in tuxmil usabba ala xubbi rada wa in taftimhu yan fatimi bakken moo gone guy nàmp ñooyam ni ñuy ferale xale ci weenu ndeyam mu jooy ñaari fan noppi di lekk comme nit ñi noonu la ñuy ferale bakken ci li mu bëgg te baaxul te yii xew kat ku foog ne baax na da ngay nax sa bopp ñiy wax ñëpp kenn ku nekk ci dënnam lay dóor te jox leen ma dañu wax ne képp ku wax ne jox leen ma jarul jox boo ko joxee boppam la lay won ku fi laaj ba nga jox ko du la won defal dara boppam la lay won loolu waxuma ko de yàlla ko wax yàlla moo ne bu kenn laaj nañu xaar ba gis ne kii mën na yor nit ñëpp doylu ko ne jóolal yoral ñu bu boobaa li nit ñi bëgg rek lay def ba booba tamit lu mu def yàlla ànd ci kon jox leen ma wóorul te ku xàmmeewul ku ko jox yaa tooñ sa bopp te laa yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun du ku jàng rek xam xamuleen nag xam-xam buñ koy wax ne diw dafa am xam-xam xamee mooy lan résumé la lu ñu résumé bi lan la xam na xàmmee na mag ñi daawuñ jàng lu dul jeex du xaaj lu yem rek lañ daan jàng mais topp yàlla lañ daan topp yàlla ba yàlla di leen defal loo xamee ne lii lu ñu def mu dëppoog lu yàlla bëgg bi himmatin aw bi xaalin loolu la leen yàlla daan joxe li mu leen daan jox te nag loolu ku koy pour nga am ko da ngay jaamu yàlla def nawle say morom te gis ngeen képp koo xamee ne yeggaguloo ci tax wallahi doo kenn te nag nuñ koy firee ñun mooy jomb naa nangam pour nit yegg ci foog dafay gëm yàlla gu wér loolu mooy tax mu mën a am jombanaa te nit bu jombul dara du ko neex def moo bàyyi bay ñooyam yàlla defal ñu tawfiq yàlla dool ñu sutura askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Seneinfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Seneinfo International ngir xam li xew ci seen réew
ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sene Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.